bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bi di jàng du wees ba tey ñoo ngi ak yéen ci waxtaan bi ñu commencé woon muy as-siraat ak naka la ko jaam ñi di jéggee. bu ñëwee ci tegtal yi ma waxoon ci hadiisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy ci hadiis bi mu njëkkoon junj léegi ki ko laajoon bu nit ñi di jéggi maanaam bu ñuy wottee suuf si fan la fekk nit ñi mën a ko boobu moo ngi leen fekk fi zulmati duunal jisri rawahu imam muslim. ba tey tamit yonent yi sallallahu taala alayhi wa sallama ca la ñuy ràmme jaam ñi bu ñuy jéggi siraat wax nañ ne yonent yëpp dañuy taxaw di ñaan suñu borom naan ko allahumma sallim sallim yàlla na nga musal yow suñu borom kenn ku ci nekk yonent bu nekk xeet woon la yónni woon yaay jéem a ñëw taxaw ci wetu siraat ñaan suñu borom ngir mu musal leen ba kenn ku nekk daal di jéggi ca jéggi gi gën a jàppandi. ba tey kon loolu maanaam ab tegtal la ci na maanaam siraat lu mat a bàyyi xel la te lu mat di fàggul la. naka noonu tamit bu fekkee dañoo ñëw ci melokaan yi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ci ab xadis daan ne summa yu'taa bil jisri wala bil jasri fa yaj'alu bayna dhahri jahannama qulna ya rasulallah wa mal jasru qaala madhadatun mazilla alayhi xatatif wa kalalib wa xasakatun mufaltahatun laha shawkatun xuqayfaa'u takunu bi najdin yuqaalu laha sahdaanu almuminu alayha kattarfi wa kalbarqi wa karrihi wa ka ajaawidil xayli wa rikaabi fa naajin musallam wa naajin maxduus wa makduus fi naari jahannam xataa yamurra axiruhum yushabu sahban. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi muy nettali saxaaba yi mela yowmal xiyaam ba agsi ci siraat ba leeral leen buñ koy jéggi ñu daal di jël siraat daal di koy wékk ci kaw maanaam sawara ñu daan na ko lan mooy gisru maanaam mu ne leen madhadatun mazilla maanaam nee na bokk na ci melo siraat lu rattax la loo xam ne tey jii du taxaw benn place day wëndeelu ba noppi tamit lu yomba barastiku la maanaam lu yomb nit ki maanaam barastiku ci daanu la nga xam ne doonut loo xam ne tey jii da ngay mën a jàpp mi ngi mel ne ci misaal rek ak fiilu courant nga war cee dox tiim ab sebbu ci ne ma la ko mën a misaale ba mu jéggi sa dégg xam nga ne fiilu courant même bu dee sax dafa rëy kooku ñàkk gis fi nga jàpp rek mën naa tax nga gaaw a daanu waxuntuma la ak loo xam ne nag maanaam moo ko gën a sew ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne siraat moo gën a sew karaw moo gën a ñëw jeesi ba noppi tamit doonu luy taxaw benn place day yëngatu te guddaayam kenn xamut nu mu toll ba noppi tamit lu yomba daanu la moo tax mu ne madhadatun mazilla alayhi xataatiif wax nañ ne maanaam mooy ay mbir yoo xam ne day fëkkaati loo xam ne tey jii day mel ne luy jóge ci sawara doon ay weñ wala ay buum yoo xam ne dañuy ñëw di lonk ñi nga xam ne ñooy jéggi di leen xëcc ci biir sawara loolu nga xam ne tey jii képp ko yàlla dogal ab doxam yeex yooyu di xëccaate ci biir mën nañ koo xëcc mu dugg ci biir wala iyaasu billaahi ak lu ñuy wax ay kalaalib tamit lu mel ne ki maanaam moom ay weñ la yoo xam ne tey jii bu dee arab yi ñoom ni ñu koy tudde weñ la goo xam ne dañ ci daan xëcc ay xal wala ñu ci daan weñ goo xam ne dañ ci daan roof ay yàpp di ko lakk nga xam ne day mel ne cat li day dëng am lonkukaay yu mel noonu ñooy xëcc jaam yi nga xam ne naru ñoo jéggi siraat gu yomb xëcc leen jëme leen ci biir sawara wa xasakatun mufaltahatun ay dég la yoo xam ne tey jii day doon yu ñaw a ñaw yoo xam ne tey jii ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale mi ngi ko misaale dégi sawkatu sax daan nga xam ne ay dég la yoo xam ne arab yi xam nañ ko nim bindoo ak nim mel noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dég yi nga xam ne ñoo fa nekk di xëcc nit ñi noonu lañ mel yooyu yëpp rek li mu ci jublu mooy wone maanaam misaal raglu goo xam ne siraat raglu na ko ak ñàng goo xam ne ñàng na ko léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na way gëm ñi dañoo rawante ni ñuy jéggee siraat mu ne am na ci ñoo xam ne dañuy jéggi kattarfi mel ni ki maanaam xefinu bët ni nga xamee ne bët ni muy xefee rek xefinu bët ni mu gaawee am na ci ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat jéggi gu gaaw googu lañ koy jéggi ñooñu mooy ñi nga xam ne seeni jëf-jëf yu baax la woon te mosuñu ci rax dara lu ñaaw mu teg ci ne wakal barqi am na ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat dañuy mel ne melax goo xam ne dana ray daal di delluwaat ni muy mel bu ñuy jéggi siraat am na ci ñoo xam ne noonu la ñuy gaawee wakar riixi am na ñoo xam ne dañuy mel ni ki ngelaw lu riddi ni muy gaawee am na ci ñoo xam ne noonu la ñuy jéggi siraat
waka ajaay wiidil xayli am na ci ñoo xam ne dañuy mel ni ki ay fasi naari góor xel yu gaaw yi ñuy gaaw noonu la ñuy jéggee siraat am na ci ñoo xam ne war rikaabi dañuy mel ni ki ay gawar fa naajin musallam wa naajin maxduus am na ci ñoo xam ne danañ mucc goo xam ne dara du leen dal dara moom daal mucc gu sell rek la ñuy mucc gu gaaw waaye nag am na ci ñoo xam ne wa naajin maxduus mooy ñoo xam ne danañ mucc waaye nag ay coono yu méttee métti la ñuy àndal ci mucc ga ndax am na ci ñoo xam ne sawara dana leen lakk ci côté bu nekk xataati fi yooyu ma leen wax ak kalaali bi danañ leen xëcc ci wet gu nekk ngir dugal leen ci sawara nga xam ne seeni ak ñëw gi nga xam ne siraat moom la ñëw nga xam ne day dagg seen cër yi par benn benn nga xam ne tey ji am na ci ñoo xam ne balaa ñoo mucc dana fekk lu bari ci seen yaram mi danañ ko dagg kon loolu la ñu wooyee naajin maxduusu makduusun fii naari jahannam am na ci ñoo xam ne moom dañuy ñëw rek def direct ci biir sawara loolu lépp li ko waral mooy kenn ku nekk rek ni say jëf baree woon ak ni ñu wutee woon ci ngëm doomu aadama yi ni ñu wutee ci ngëm noonu la ñuy wutee ci bu ñuy jéggi siraat moo tax kon nañuy sellalaat jëf yi te yàlla rek tax te yéem a góorgóorlu ci lu baax moo tax maanaam madhadatul mazilla ibnul asir ni mu ko leerale mooy arada annahu tazlaqu alayhi al aqdam wala tasbut maanaam lim jublu ci foofu maanaam mooy bërëb la boo xam ne tànkum nit mënu faa taxaw ndax dafa rattax lool ci melokaan yi siraat la bokk ba tey tamit mun a xataatif wa kalalib wa xasakatun mufaltaxatun laha shawkatun xuqayfaa loolu maanaam mooy ni ma ko leerale woon loolu la ci jublu ci melokaan yooyu nga xam ne moom lay amee yooyu yëpp rek liñ ci jublu mooy bëgg nit ki gën a bàyyi xel lan naka lay jëfandikoo ci àdduna ak yi nga xam ne moom la war di def ak yi nga xam ne moom la war di bàyyi bañ a topp bànneexu àdduna ak yoo xam ne da koy dugal ci mbugalum ëllëg ndax dara gënta nekku ndof nga jënd àdduna bu gàtt bi bu woyof bi nga jënde ko àllaaxira bu la ko dara jaral lépp loo xam ne rek mën naa tax nga mucc foofa bay boo nga jëm koo def bu baax a baax moo tax kon ay xadis yu baree bari ñëw ni ci di ko misaal ci melokaan yooyu ba tey tamit yonent bi sallam melaloon ne ahwaalu naas maanaam nit ñi melokaan yi am bu ñuy jéggi siraat mu ne fa yamurru awwalukum kal barqi qaala xultu bi abi anta wa ummi ayu shay'in ka marril barqi qaala alam taraw ilal barqi kayfa yamurru wa yarjihu fi tarfati haynin summa ka marri rihi summa ka marri tayri wa shaddi rijali tajri bihim ahmaluhum wa nabiyukum qaimun ala sirati yaqulu rabbi sallim sallim hatta tahjisa ahmalu nas hatta yaji ar-rajulu fala yastatihu sayra illa zahfan am na ci ñoo xam ne dana seenu jéggi siraat dana yéex goo xam ne dañuy mel na kuy baf ngu maa mel na kuy dat ngu di dem nga xam ne siraat day dagg seeni cër par benn ba seen jëmm yépp mat ñu dugg sawara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy njëkk a jéggi yonent bi ne woon man maa njëkk a jéggi siraat maak sama xeet gannaaw bu jéggi siraat day taxaw ci buntu àjjana moom yonent bi képp kuy jéggi ci aw xeetam mi ngi lay gis képp kuy jéggi mu taxaw ci kanamu siraat di ñaan suñu borom musal la mu ne bu boobaa kenn du wax jamono bi ni jéggi siraat yonent bi ne ne kenn du wax ñu dul yonent yi dong ñooy wax te seen wax jenn rek lay doon mooy allahumma sallim sallim gannaaw bu ñu jéggee siraat ba ñëpp dem nag yéefari dem sawara jullit ñi jéggi siraat ñi nga xam ne dañ leen a war a régler seen àq yi doxoon seen diggante ak seen nit suñ borom dox diggante àjjana ak sawara fa lañ leen di téye ba liggante àq yi doxoon seen diggante ba noppi doog jaam ñi doog a dem kon loolu ab soññee la wala ab maanaam sart la bu bokk ci ponk imaanul yawmil axira mooy siraat ak yi ci aju ci gàttal am na ci wax yu ci borom xam-xam yi wax ak ay xadis yu bari waaye yooyu dañuy bàyyi ba yeneen jëmmi jamono ñu ñëw gën koo leeral kon ñoo ngi ñaan yàlla mu boole ñu ci ñi cay mucc gu sell wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati